yàlla mbugal na benn buur alak ko ngir benn laay alquran. buur boobu mooy kan ak lu waral loolu? dafa am benn buur bu ñuy wax Walid ibn Yazid. moom nag buur bu reewoon la, bokk ci jabaabira yi, ku doon mbërmbërlu la, ku féttéerlu la, ñàkk teggin lool. dafa am bés muy jàngal quran ba yem ci aaya bi suñu borom di wax ni wastaftahu wa xaaba kullu jabbaarin anid, di laaya 15 ci surat Ibrahim. yàlla ne yenent yi de suñu borom dimbali na leen ba tax na alak nañ, toroxal nañ bépp jabaabira ku doon mbërmbërlu. naka mu jàngee laaya ba noppi rek mu daal di xotti kaamil bi, mer lool, daal di tëkku suñu borom, fent ay bayitam, daal di tëkku yàlla ne ko ci bayiti atuadu kullu jabbaarin anid fa ha ana za jabbaarun anid iza ma jita rabbaka yawma hasrin fa qul ya rabbi mazzaqani alwalid. mu ne yàlla ñun jabaabira yi ñun lay tëkku, ñun daal ñun la yàlla di tëkku ci alquranam. man nag man maay jabaabira bu mag bi, man maay jabaabira bu fetteerlu bi. yow alquran bu yowmal qiyaamee bu yàlla màngee nit ñi, fàng leen, dajale leen, màng leen, na nga taxaw yow alquran nga ne yàlla mazzaqanil walid moo ma xotti. allahu akbar, nii la teg ko yàlla suñu borom. waaye yàggul dara yàlla nattu ko ñu kuudetaa ko, maanaam rey ko. yemuñ ci rey ko waaye dañ koo daaj ci àll bi, dagg bopp bi, takkale ko yaram bi. nii la ko yàlla mbugalee. yàlla daal di dëggal kàddoom bi mu wax ci alquranul karim ci surat Ibrahima ci laaya 15. lii nag boo delloo ci adabu dunya wa diin, wala nga dellu ci kayfa tuhfazul quran bu docteur Moustapha Mourad, di nga fa fekk issa bi. mbokk, alquran du ay caaxaan, waxu yàlla deesu ko fowee, bàyyi ci xel bu baax. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.